salaamaaleykum sama gars yi ñu ngi nuyuwaat baax di leen siyaar ci seen chaîne Baoltech ak Technique Pro comme ni nga ko daan baaxee seen jotaay xam-xam dañoo def suñu installation solaire bu pare léegi ñu bëgg leen di wan rek comme ni nga ko installé ginnaaw bañ defee suñuy câblage yëpp noonu def nañ suñu câblage ñu monté fii input fii solaire bi war a input solaire bi ak input batterie bi. ak output bu onduleur bi waaw mooy inverteur bi moo nekk nii ginnaaw bi ñu ko installé pare ñu ñëw def suñu câblage def nañ suñu câblage série ak parallèle mooy câblage série ak parallèle moom lañu câblé batterie yi nii waaw def suñu câblage série ba am ñaari 4 batterie la 4 batterie yi 2 série yeneen 2 série après ñu jël série bu ne def ko pour am parallèle ñu am 24 volts waaw léegi li ñuy def mooy dañuy taal suñu onduleur rek ñu taal suñu inverteur wala onduleur waaw fi mu toll nii am nañ courant ci kër gi nii mooy courant normal bi moo nekk nii waaw léegi ñu dañuy coupé courant bi waaw ginnaaw bi ko coupé léegi dañuy taal suñu inverteur bi mooy onduleur bi waaw actuellement taal nañ suñu onduleur waaw output bi am na 228 am na ko pour courant bi léegi 1 bi moom lañ programme woon courant bi 0 bi mooy pour fay ko léegi 2 bi moo nekk solaire waaw 0 léegi courant moo nekk nii léegi dañuy dem xool suñu courant kër ginnaaw ba ñu coupé fii mooy courant normal bi léegi dañuy dem xool ci biir et am di taal da ngay taal télé bi ñu xool waaw gis ngeen courant bi onduleur bi suñu tool yi mooy dox nii solaire bi mooy dox nii waaw gis ngeen ko nii suñu solaire mooy dox nii waaw gis ngeen mooy dox nii léegi dañu bëgg a taal télé bi taal waaw fu mu toll nii suñu lii mu ngi tàkk suñu solaire mën a taal télé bi nii dañuy branché suñu fusée waaw léegi gis ngeen ne branché nañ suñu frigo bu mag waaw gis ngeen branché nañ suñu frigo waaw léegi branché bi ndax amul ralo sax waaw nga dëgg waaw gis ngeen fi tool yi branché na suñu waaw kon yi nga ko gisandoo noonu dañuy ñëw ci suñu batterie dañuy ñëwaat fi ñu nekkoon noonu rek waaw moo nekk nii waaw batterie ñu ngi plein actuellement ni chargé wu ndax dafa guddi nii moo tax si borne de terre pour sécurité borne de terre pour sécurité waaw kon li ñuy def mooy dañuy delluwaat rek ci courant normal bi actuellement coupé nañ courant bi dañuy taal suñu modulaire 2 pôles waaw ñu ñëw ci courant bi mooy numéro 1 bi actuellement courant normal bi mi ngi dox ci tool yi waaw loolu rek la ñuy indi doon xam naa seen incha allah beneen yoon seen beneen vidéo incha allah waaw ñu fay suñu onduleur waaw dañ koy doog installé dañu bëgg a bàyyi ba suba incha allah mu mën a chargé ba fees del ñu mën ko utiliser normalement waaw loolu la ñuy indi rek incha allah beneen vidéo incha allah beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullah